salaamaaleykum dal leen ak jàmm ci Xarala Academy mbokk yi seen Xarala Academy tey suñu rubrique weekend app dañ si ñëw ak benn application bu am solo balaa ñuy commencer ñu leen di sant di leen gërëm di leen remercier bu baax ci intérêt bi ngeen jox Xarala Academy ak abonnement yi ak partage yi lépp gis nañ ko. ok léegi suñu application bu tey mi ngi tudd Tasked voilà léegi application bi lan moo tax mu ñëw. xam nga application bu nekk am na lu tax ñu créé ko bii nii pour yombalal la sa dund maanaam mën nga gagner temps mën nga tamit xam li nga war a def ci journée bi parce que ñu bëri dañuy commencer seen journée duñ xam fan lañ jëm mais application bi dalay may nga mën a jël ay notes maanaam yow li nga war a def tey journée bi yëpp mën nga ko bind si application bi. beneen bi tamit application mën na la may nga mën a liggéeyandoo ak ñeneen xaaral ma wan la léegi sign up léegi bu duggee lii lay def nga def sign up. léegi fii nii mën nga dugal sa nom fii ak email wala ak mot de passe bu la neexee tamit nga dugg ak sa compte Google comme man ni may def ni Master Speedy ok léegi ñu xaar mu ñëw mu nekk application bu am njariñ voilà application moo nekk nii léegi boo duggee lii lay indil interface moo nekk nii bu dee da nga am message reçu fii lay nekk comme léegi bu nekkee da nga bokk si benn groupe ngeen am benn liggéey bu ngeen def. comme par exemple xamoon la benn exemple bu gën a leer comme icône bule bi ngay bës fii voilà léegi yow yaa ak sa groupe da ngeen a war a liggéey léegi fi ngay def sujet bi ngeen di war a waxtaane travail de groupe travail de groupe ok travail de groupe ok léegi bu la neexee fii nga jël benn couleur kon tey jël naa bleu next léegi ñu xaar tuuti ñëw voilà léegi fii nii dalay wax nga envoyé message ak say collaborateurs maanaam yow ñi ngay liggéeyandool bu la neexee nga envoyé lien bi ngeen di envoyé rek ñoom dinañ am application bi léegi boo leen envoyé pare nga cliquer donne léegi ñu xaar mu ñëw voilà léegi mi ngi nii léegi fii mooy sa travail de groupe fi ngeen war a am réunion bi léegi fi ngay cliquer léegi boo cliquer li ngeen war a njëkk a def ok léegi boo paree mise bind bu pare léegi boo bindee par rek nga cliquer fii mu dem léegi yow dugal nga sa première note léegi ñeneen ñëpp ñu connecté wu ak sa groupe ñoom dañuy gis kii boobu léegi dañuy xam ne heure bii de mise en place ñoom ñëpp léegi dañuy dugg bu ñu ñëwee mën a waxtaan ak yow gis nga less than a minute maanaam moyen d'une minute. léegi tamit bu keneen ñëwee tamit bind dara loolu lay indiwaat mu nekk benn application boo xamante ni bu am njariñ la même tey yow journée boo amoon loo war a def tamit mën nga ñëw foofu nga koy dugal. nga xool couleur bu la neex nga ko si def ma koy conseillé yëpp képp ku ko mën a télécharger rek mën na ko télécharger léegi beneen application bi stop mu nekk ñi nga xamante ni dañuy soxla di modifier image wala ay affiche wala yu mel noonu ñu bëri dañuy bëgg def ay affiche wala dara mais yoruñu ordinateur comme ay Photoshop mais mën nañ ñëw si application bi comme Photoshop la presque voilà léegi boo duggee page d'accueil bi moo nekk nii. léegi bu la neexee fii nga modifier benn image bu la neexee tamit nga defar sa image bopp voilà comme par exemple image yi ma am fii nii sama jël benn fii xool bu la neexee nga jël fii benn image rek nga koy defal sa bopp bu la neexee tamit am na image yu muy wàccaale nga koy jël voilà gis nga mi ngi nii léegi mu nekk application bu am solo mi ngi tudd PicsArt voilà application mi ngi tudd PicsArt boo ñëwee di nga ko fi fekk voilà ok mbokk yi doon seen Xarala Academy tey li ñu amoon ci weekend app di leen sant di leen gërëm du beneen yoon ci yeneen application merci